di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi